Assalamualaikum warahmatullah sun mbok internet yi ñu ngi leen di nuyu fi leen daan nuyu fi ci yembal tv ci émission bu mag bi ñu am fi gan gu mag muy cheikh mohammed bassir ñu bëgg waxtaan ak mom nak waxtaan wu am solo waxtaan wi leen rek leen ci jublu moy fi jamono tollu muy nit ñi niñ bëgge ci ak siiw ak nit ñi ni ñu bëgge buzz am ño xam buzz daf leen di jaral lu ne légui ñu bëgg waxtaan ak cheikh mohammed bassir ba xam buzz jar na yenn ni am ko jar na yenn ni wala jaruko ak lan la ci l'islam jangale ak yoni tibbi sallallahu alayhi wasallam lan la ci wax cheikh mohammed bassir assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam wa rahmatullah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wa kafa as-salatu was-salamu ala mustafa nabina muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala mbok ñu ngi leen nuyu bax di leen ziar di leen jaajeufal di jaajeufal li nga xamni moy wa yembal tv ñaan yalla yalna yalla yëkëti seen bi ba lepp luñ fi jallé rek mu nekk ay cadeau yiw amin lepp luñ fi tégg ci programme rek yalla boole ko ci programme yo xamni day jëriñ ta du lor amin lepp luñ fi présenter rek mu doon lu bax lo xamni dina jëriñ askan bi wa dëgg fa yalla danaka suñu dundu legi bëgg siiw moko teunk te nit ñi mom wax dëgg fa yalla bëgg siiw jaral na leen lu ne rawati na nak ndaw yi ñoo ci gëna fess ci mbolem fand bo dem dañoo bëgg siiw lool te bëgg siiw dafa amul ben sens te arab da nan hubbu zuhur yuqsimu zuhur bëgg siiw day dag ndik te effectivement no la démé bëgg siiw jaral na jigeen ñi wuñu seeni awra jaral na leen joxe seen bop jaral na leen jaay seen bop wuñu seen awra ci sol yere yo xam da ngay guenné say wène muy melni far auto makoy poser ci internet bi bu ko défé nit ñi nga am ci ay vie té vie ngay am amul ben sens vie yoy bo déwon xamni vie yoy nga don wut jarul wut niki nak boy vie lu jaru ngay vie lu say wène nek jigen monté ay wé monté ay xef guenné sa wène melni rap mara ñom ñu bari bëgg siiw mara siiw ne ndax jinné ñu ngi and ak ñom di yaq seen aduna ta dara da ko jarul nak ci dund manam bëgg siiw rek dara da ko jarul te jigéen nak moy lima wax légui wuñu say awra ci wono benen bi joxe sa bop yaakaar na ni dégg nañ fi ka yo xamni ba iPhone génné mo xam ay 11 ak ay 10 ak 13 ak yu kenn xamul bari na jigéen ñu ci joxe seen bop pour am ko ndax bëgg siiw après mën ci def vidéo lool jaruko te bari na lool ba ci sey legi sa jigéen ñi bëgg siiw mo tax ñuy dugg ci yeen nit ñi mo tax après seen sey di tassat ba ci mbolem fand bo dem rek jigéen ñi seen bop lañuy exposer pour siiw ta amul sens bo démé ci goor yi ñom tamit kazalik ñi ne ci domaine yi bëgg siiw taxna ñu mëna liggéey nit ki ñi nekkal bëgg siiw taxna ñu mëna jaay seen xarit bëgg siiw taxna ñu mëna war seen xarit bëgg siiw taxna ñu mëna war seen askan ci mbax gu doon joxe ci mbax gi nga xamni seen askan rañé won nañu xamé nañ leen ko waye bëgg siiw taxna ñu dugg ci mbir yo xam dañuy yak seen deru askan ta dara da ko jarul wa deug fa seigne modou yaakar na ni bëgg siiw mom waru tax nit ki di dugg ci lu mu xamul wala di def lu mu mënul wala di diggé lu mu amul légui mohammed bassir machallah tontu bi lerrna mais dama bëgg ñu def ko patch par patch ndax dama bëgg ki sétan su féké lool da ko doon def mu man ko bayyi ndax li la ci sun borom wax ndax bu féké jigen la ah bëgg na siiw taxna mu def vidéo bo xamni dañi da ngay dégg ki def vidéo bi sa da nan dama ko doon envoyer sama xat sama copain mu recc ma dem ci kenen après mu joggé ci tag lima jaaxal moy ñooñu dañ koy def ba paré budé jigen la nga am borom kër bo xamni dalay may xaaliss bu bari té yow ya woné won say ay cër ci biti ma yaakar yoni tibbi sallallahu alayhi wasallam da waxon wala l'islam da waxon nu neub sunu ay cër légui lima bëgg moy ñooñu nga xamni nga wax ci moy ñooñu nga xamni dañi kenn seen ay awra mo xam jigen mo xam goor légui ba siiw ji légui téréwul goor ñi ñëwaat yow wërsi la may la xaaliss bari tak la légui kon ki togon ci poji ndayam nga xamni neub nay cëram mom est ce que lool dina amati ndariñ xamma nit ñi dafa am ñu bëgg lu baax am ñu bëgg lu bon wa am ñoo xam dañoo top seen bëgg bëgg way xoluñu lu baax nit mën na nekk di def safan mën na nekk di génné awaram ñu takko loolu dara ben ki ka tak kan la loolo mata laaj ki ka tak kan la am nit ñoo xam ne kuñ tak du ndam way kuñ ñaka tak du gacc jigen bu nekk ci boy yaam te takkuñ ko muy yu baax neubay awaram takkuñ ko yalla ko dogal likuli ajalin kitab wërsegu dewen kenn duko lek ren
ta mbay bu ñoragul kenn du ci génné asak mo ra ñëm nak bu seen tour joté rek dinañ ñëw tak leen mais nak jigen bu nek ci procédure génné say awra bañ ñëw tak la war nga ti sa bop war nga wur xol waji lan motax mu tak mu tak ma na bari na yiñ ci tak yépp téké ko mo ci téké téké ah maam sey bi du yag sey bi du yag bari wul ba ci artiste yi siwok di génné ñi ci bari sey contrat la moy manam bo génné sa awra ñu ciola ay fan waji tak la may la xass bari après sey bi du yag te sey yoy bo demone fi maye ba ngay xamé ni sey yi du yag ndax ci maye ba la ñëkke ci bëgg siwu ba lay ñenn ñi ngay sénégal lé ngay gis bëgg siwu mo xam ci jakkay ci lum doon yow waji goor bi nga xamné yaay ñaan ci soxna ya ngay yobal say mbokk ci ñew ci ñaan ci yow mi nga xamné yeen lañu wara maye ku jigen ki da ngeen yobal seen mbokk pour ñu ñew maye première chose ci takki lay commencé da ngay ñew di ñaan ci ñi nga yabal dañ fay né di tag maamu waji di tag maamu waji di tag waji ba nga yakkar ni ku goor ki bu takké soxna ci dina ko muñal dina ko dekkal dina ko dekkó dina ko yërem mais lool tamit koku dem day melni dal comme tour de famille tak yi nga xamni moy tak buzz yek bëgg ci diko duggal ci internet ku jigen ki tamit ñi nga xamni ño wara may bu ñëw luyé seen benn gëwël mu taxaw di tag ku seen waji di tag seen imam dañu mëna sey di len tag ba nga japp ni ku jigen ki dina muñal waji dina ko déggal dina ko seyel ta yalla tax waye loolu sey bëgg manam ñom ci biir tak bi waaw lañu commencé dañi indi ko xamni day wax ni ndaw si warna mëna sey ndax ay mamam ay seykat lu ta mamam ak mom bokul te fekk mom du mamam mamam du mom mamam du mom lolou dañ ndax mom li jitu ñukoy tak mom defon na lo xamni lolou ak xébu la ak xébu kep la mais buñ ndaw si buñ koy waxal lu bax sans waxal ko mom lu bax mais dañ nan ay mamam kep dañu baxon même buñ ko waxalon lu bax sax dañuy bëgg lu ko neex rek waye xamnañ li nga xamni lan moy lu bax ak lu bon sénégalais nak mën na xol ku ne baxal ko ndax gis nañ fi ku am xaalé sax bax ku mëna ré bax lool nak taxul ñu ñaan bax ndax bax am nañu ko islam jàngalé duñ ci dugg waye tak yoy mala wax ni tagante bi gisé buñ démé ba 18h 19h heure ménage yi tambali ci estati heure ménage yi image yi di daw ñaari wër ñet wër ñu né gaay divorcé nañ ñi liñ fi ci way mariage bu toj mo fi am mariage bu siw def buzz limi siw def buzz yeup man oustaz xaaral man ci may gis ñi nga xamni dañu am buzz te fekk dañ ko jaarale ci woné seeni cër wala ñu wax wax bu graw ba am ci buzz mais man ñima ci gis ñi ba légui seen mbir mi ngi dox dé non xaara ñi nga am auto ñi ngi stable ko xamni mom gisna ko mom ay telephone yu rafet lay yor mi ngi mbiram ngi dox te man bu yagul gisna mu woné ay awram te ba légui mi ngi nek sr te ñi nga xamni dañu tok seen poju nday ñom amuñu yoyep ba xam manam affaire bi sun borom mom affaire bi nga leral ñuko oustaz tamit affaire ba xawna jaxal nit ñi de légui problème ya ra dug cadre wërseuk manam def lu bon ak def lu bax jotew la dara ak sa wërseuk ah manam niki bam amé ñent wër ci biiru yaam la yalla programmé wërseuk kon légui kon yalla du top koku dara ci lu top koku yalla mo ne ci aduna deggu ñu nane ar-rahman ak ar-rahim no dama ni bu féké ni da génné ciërem am ci buzz di ci am xaaliss kon yalla du ko ci top dara da nan ko rek comme sa wërseuk non dét wërseuk dañ koy fago ci fagun bi lew niki nepp no fago sa alal ndax gisé alal lu tax mu graw bo faato di ci gëna doy war mo ray wut buzz jaruko sa wërseuk ala kulli hal muy naaj muy taw ding ci jot ndax ñent wër sa biiru yaay hadith abdullah ibn mas'ud min sahih muslim ñent bi neena inna ahadakum yujma khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursilu ilayhi malak fayunfakhu fihi ruhan wa yumaru bi arba'i kalimati kat bi rizqihi ñu am fofu ñent bi neen nit bu amé ñent wër ci biiru yaam bamuy don manni don lumbu de don ay yah yo yalla yonna malak mu ñew programme wërsegam kon sa wërsek lo mënti nek di ci jot gis nañ fi jallo ki oustaz dama bëgg li wëfi ñukoy jamu moy nit ki ci biiru yaam la yalla programmé ni nangam lay am nangam lay dund kon nit ki jëru kon muy xey ak yoy yep oustaz non xey bokul sababu lu ah faak mu dem di sababu lu yëngali mbag kon ñi nga xamni dañuy wut bëss yi ñom est ce que nekul ni dañuy sababu lu rek sababu lu da ngay sababu lu ci lu baax muy lu baax sababu lu mom ci lu baax rek da ngay wañi nak hadisi oustaz dama bëgg hadisi muy gatt ndax émission bi guddul té dama bëgg ñi ngay expliquer ngakoy wax olof muy leer inshallah parce que ñepp ci sénégalais ay olof la ay olof lañ bo waxé hadith bi té téki woko wala nga wax arab da naka da nga leen di gëna réral légui dé ko wax olof rek man pourtant awma habitude di wax émission wala di wax dar di bëril arab ndax dañ xamna réew mi né waaw mais réew mi des fois da ngay wax dañuy bëgg ay source
ha bo waxe lo war fa yalla ko jele ñu xamni yoonte bi la ak alquran du bok da defa susu dafa bax ci wax lima wax hadith man duma utiliser ay batu arab diko wax dedet mais da ngay wax source bi li fi la ko jele d'accord pour ki ngay wax ndax neew da ngay genn di wax kenn di genn pour contrer d'accord o lay ñu deglu le pour jeriñ waye dañuy deglu pour tontu ah wa boba ñun yembal tv mom da fi mom wonan fi ñep feena so waxe dara ni ku d'accordul bu ko nexé mu ñew rek ñu jakkar inshallah amul ben mushkil inshallah wa li nga xamni nak yow bo laalé ci lool dalal cadre wërsek ba ci vie bi ñi nga xamni ñodul julit ñoo le sen affaire gëna bax ta islam bu ñëk islam mo jitu won mo nekkon ci kaw ñoo gënon baxi mbir mais sagante biñu am ak wuté gu bari mo indi li yépp deru islam mais ci aslan ci ciosan islam mo fete won kaw mais yalla nak mo ne wax deug fiyal adna bi mom rahman da fi taxaw rahman nak bu koy taxaw nga wuñu sey cieur nga neub sey cieur teewul di ngaw am wërsek sa wërsek bokk da rahman mais rahim gi nak ñi ko gëm kep ta doon ko top ñokay am ëlëk te ñepp nak bëgg nañ doon ci lot mo ra ñaan aduna ñaari tank la tank ndey jor ak chamoñ niki nak da ngay jema joxe ñaari tank yëpp mais bu doxé ben bay ben bu dé da nga bëgg aduna na ngay jël sa tank ndey jor diko doxé di doxé chamoñ bu dé da nga bëgg alakhir na ngay doxé sa tank ndey jor ak chamoñ ñom ñaar ñëpp boko bëggé né na ngay doxé say ñaar tank and ak say lox ndax bu dé da nga bëgg aduna xey aduna rek nga top talo alakhir lool baxul bu dé da nga bëgg alakhir top alakhir ka sa talo aduna mën nga am loro fi ci aduna mais na nga doxé ñaari tank baña doxé ben tank mëna am aduna ak alakhir té yëndibi sallallahu alayhi wasallam ñun cadre wërsek nekul lo xamni lu wara sonal julit bi la war ko sonal war ko sonal niki da ngay am stabilité manam da ngay and ak dal mais oustaz japponi nak cin bu naré neex bu paxé xéñ dé lool kenn nga nek fi yor xéewal gu bari auto yi garé ngay lo bëgg lek bo bëggé tukki dem té ëlë yoma xiyam ñu wax ni tamit dundu bi fofu day stable ah warna sa xel warna mëna dal ni fofu dina bax dé oustaz stabilité ëlëk cin bu naré neex bu baxé xéñ mo lay wone ni nit ki bo nekké ci lu bax cin bu xéñ fele mo gën xéñ fi ah mais téki wul nga stable yor xaalisam yoon téki manam julli di ñoo gëna yey alquran né né julli di ñoo gëna yey ci dëkk fu neex am ay alal am soxna ci ñom la gëna yey mais ñom ñoko ñëk réviser en tant que ñom ndax fi tay ji suma xeyoon commencé sénégal ngay xey sol cosse ñu ah oustaz yaangi sol cosse yaangi dawal auto tet oustaz war nako sol taw oustaz melni oustaz war mais oustaz bu solé cosse est ce que woutul buzz comme li ma don non ça dépend lool day dépendre ci nit ki gisé woutum buzz amul sens gisé buzz ëpp solo moy buzz yalla gisé nga wout fi buzz ñepp xam la seigne modou nga ñak disponibilité ñu lay wo appel absence yi bari ñu lay wo ngay jafé do am temps loolu manam sens bi bari wul est ce que xam ni am buzz yalla mo gën buzz nit ñi buzz yalla moy lan oustaz yalla bu la bëggé day wo malaaka yi ñom jibril ne la bëggale ma sama jam jëlé di ismaïl ci aduna dama ko bëgg yeen ñep bëgg leen ko bëgg ñu xamé la dal bëgg la ñu xamé la mu wo yenen ti yep bëgg la mu wo wali awliya illahi ñi nga xamni ñoy nitu yalla yi bax ñep bëgg la ñoñu buñ la bëggé manam yow lo defati ci kaw suuf rek amatul sens légui loolu buzz bobu buzzu malaaka yi la ak suñu borom mais nuko nit ñi xamé nak oustaz nit ñi ngi xamé moy buzz bobu yow exemple yow mën nga nek oustaz am sa jallaay bu xoté ko bi exemple sa jallaay bi bu xoté ko c'est aajo fajuul légui fekk malaaka yi ñom bëgg nañ la am nga buzz ci ñom ak yonenti mais oustaz lool boko expliquer gaay duñ ko mëna comprendre lool du dara en plus nga bëgg yew bëgg ndeki bëgg ki mënu nek non neki mom ala kulli al di ngi ko def gis nga mais oustaz defal nang oustaz sunu émission bi xamna du yomb parce que man li nga bëgg wax ak li ma bëgg dégg bokul ndax man dama japp ni bu féké malaaka yi am nga buzz ci ñom am ko ci yonenti ah xana war sun borom war nako brancher ci nit ñi nak bo rombé ñu xamni ki amna buzz ça dépend gis nga oustaz yo xam sen affaire baxna gisé ño xamni ñu yor auto bo démé tay ñi xamni ñoy wër aduna di wut bëss amna ño xam bo bëlé ñuy amna waaji nga xamni mo doon expliquer ci internet naka lañuy amé ay vie mom bam défé vidéo mom def na 5 ans 6 juillet la am té mom mu ngi doy expliquer naka lañuy amé vie né bo leen bëggé vie yeen yor seen yi comme yëpp ni bëggé vie ni lañ koy défé té mom vidéo mom 6 juillet la am kana vidéo da ci wuñu la ay awra mo non mom da lay expliquer manam da wala bëgg expliquer waaw manam kan yépp dina am ñu seen xéewal di am xéewal feñ am ño xam seen xéewal neub lool nak yalla koy def yalla dina xatal nit ki wërsega mu yaatal mbirëm yaatal sa wërsega ak mu xatal ko a jowul ngay bëgg bëss a jowul nga ñak bëgg bëss mais li ñi wax rek bëgg bëss bi mën nga ko wut ci lo xam ci lu dagand mais bëgg jotu baña wiññi sa ay awra baña awra baña wax wax ju ñaaw bëgg bëss bra man gis na ko am saga rek la doon def de waye danaka saga yi amna ci lu ne rek ñu fi manam nek goor soppé ko doon jigen sa amna ci alal pour manam alal pour bëss nit ñepp xam la est ce que xam nga lool xalaato ko nek
xalaato nit ku baax xalaato luñu mel lool nak ku nek voix yoy jaar la yalla suratul kahf dana yend waxal deug te yalla tax faman sha'a falyu'min faman sha'a falyakfur waxal deug te yalla tax kum neex gem kum neex weddi yon bi baax ak ngi yon bu bon ak ngi yon bu bon bi kep ku ci bëgg ak wërsek ku ci bëgg ding ko am ku fi bëggon doon goor jigen leg ngam alal ndax ñi bëgg buzz dañuy dem fi nek déclarer doon goor jigen ñu may len visa yow bo fi nekkon ab oustaz nan xala law xala rasul bala nga jot visa kon oustaz yow bo ñaanu jé ni duñ la may ni pour ñu may la problème la ah kon man kon xana xana rew mi dañ ko wara jaay seddo ko kon xana bu fekke ni manam oustaz bu démé ñaanu ji visa duñ ko may té borom ñaari tour bi bu démé ni mom la fekk du ko même bu ko doonul bari ñi ñu nek europe yag fa ñu may ko bëgg sen siu sen famille bëgg fa téki dar amna ño xam lo leen duggal ñu déclarer né goor jigen la ñi nek ko ñi déclarer né faram so la ñi pour rien que rek am buzz après nga yoru tour dëkk bi nit ñi di la wo ngay xat di disponible bu ko défé nak après yow nga yakkar loloy vie bu baax lolou vie bu baax du vie bu baax ci gis gis nit nit ken man nan ko koñ bam deuk sax ñepp man nan ko baña xam ñepp te téréwul nek amna buzz ci suñu borom amna suñu borom gisé suñu borom mala kay xamé nan ko yonenti xamé nan ko gaay baax yépp xamé nan parce que yalla mo na len sama jam bi dama ko bëgg na ngeen ko na ngeen mako bëggalé mais nit mën na deuk ci koñ bi fekk mala kay duñ ko xamé yalla duko bëgg duko mom mu am buzz jaka ci sax affaire am doon jaka sax duko renen lolou amul sens légui nak oustaz émission baangi bëgg jeex légui lima bëgg moy nga teunkal nu lan la yalla wax ki wut buzz fekk dafa wiññi awram lan la ko sun borom dig ak ki nga xamni mom buzz bimu am yalla moko ko may malaaka yi xamé ko lan la ko yalla dig ëlëk ndax minute yi mi ngi bëgg jeex na comme ni ki teunk bu ndaw rek ci li nga xamni ñëw wut buzz di wuññi sen awra lolou ay laye bir lay doon rek nañ xamni niki bamu amé ñent wër ci biiru yaam dina jot wërsem kon jarul def lu ñaaw jarul doon goor jigen jarul génné say wène jarul jaay sa bop jarul jaay sa ngor jarul jaay sa dignité jarul ñaak fula jarul fen ba am ko jarul katch ba am ko jarul di naxé ba am ko jarul di door ba am ko sa wërse ka la kulli al ding ci jot lool mom dafa am garantie gu woor ay certitude kon jarul duggu ci lu ñaaw ta bo défé lu ñu mel nak ba jot sa wërse bo déwé ding ci am ay duma ndax alal bi fi ngi ko jëlé ak ni ngi ko jëlé yalla dina laaj fo jëlé alal bi ak bang ko jëlé foko duggal ak bang ko duggalé fofu lan mo tax kon lool yaakar na ni kuñ ko doon laaj bo ba légui té nga wuñu say awro problème dina ci fekk té duma mo la ci fekk yazan billah ñaanal ñu ko yalla kenn ndax mbugal mom lu tar la té yéne wuñ ko ben julit benen bi moy ñi nga xamni ñu ngi daw ci lu bax di jema sak ngeur mande yalla dinañ ko am té dinañ ko am ngeur mande yalla fi ci aduna dinañ ko am ci alakhirah té yaakar na ni xamnañ ay nit ñu bax ño xamni fi ngeur mande top na len ak barké top na sen famille ba nit ñi doon sen talibé dag la dag kon nak lu mel non mo jara top lu mel non mo jara son lu mel non mo jara passé temps am beuzu aduna ak beuzu alakhirah mo gën sakku beuzu aduna kasse ndax nit ñi meun nañ la bëgg tay xassa suba xassa suba dag la waaw fi nak doylu amu fi lu doy amul ci aduna doylu rek fi am kon nañu doylu ta xamni suñu wërsek ala kulli al dinañ ci jot waaw kana lolu moy li olof nan cin bu naré neex su baxé xéñ wala ku mara nan tax nan petit su robinet ubé di nga russe moy so wuté beus awalé ko ci sa woné say cieur wala wax ju ñaaw ah lolu ëlëk di nga ko réccu di nga réccu sax fi ci aduna di nga ko réccu fi ci aduna kon mbokk yi waxtaan waangi nonu ñu andon nak oustaz ah mu gis dengal li léral ci beus jarul def yenn yi jarul wiñi sa awra jarul wax ju ñaaw su ko defé jangalé rek lañ ci jublu ñi ngi ñaan yalla mu defal nu dégg ak top yene ngi won fi ci yëmbal tv télé bu mag bi salatu wassalam ala rasulillahi